di soxna yi tamit ñu leen di soññ di leen jaajëfal ndax waxuma jëf ji ni jëf rek wante taal yi ni nekk yéen na ko si ba ngoon jot rek loolu jar naa sant kon ñu leen di sant bu baax a baax di leen soññ di ñaan suñu borom bi gën a yokk seen i xéewal ak seen taxawaay waaw noonu la ñuy soññee suñu mbokk taalibe yëpp rek te nga xam ne liggéey bi mooy suñu liggéey ñu gën a góorgóorlu si liggéey bi nga xam ne mooy jógee kër sëñ Abdou Lahad Fall di jëm kër sëñ Touba ñu ngi siy soññ mbokk taalibe yëpp si ndogu yi daanaka dañuy ñàkk bañ a jël kàddu gi rek wante jëwriñ ji wax rek li ñu wax lépp doy na sëkk ñu ngi sant bu baax a baax a baax di ñaan sëñ Abdou Lahad Fall di ñaan su borom yàggal ko fi loolu tama ànd wér. kon sëriñ baa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp. nee di siyaare tey balu àq bu baax ci bis bu tedd bii ñu nekk bàyyi ko ci weeru màgg wi bis bu tedd bii di weeru kor yi ñu fi siyaarante di balante àq ne lépp doon ci ndigal rek liggéey bi ñu doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ba weer wi yemb nu fas yéene mot li liggéey bi di ñaan yàlla ñu fekk ko déwén yu bare bare bari déwén ju ñëw dàq ja jàll di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ju yaatu liggéey buñ ci liggéeyal Cheikh bi rek yàlla nañu ko nangul te defal nu ci lu kawe suñu jot nee na moom Cheikh Ibrahima Fall lu ko waay liggéey rek nee suñu borom Sëriñ Touba dana nangu loolu nee te Sëriñ Touba lu mu nangu rek yonent bi dana ko nangu yonent bi lu mu nangu rek yàlla suñu borom dana nangu loolee nee Sëriñ Fall Souhaïbou yàlla nag suñu borom doole yàggal ci kanam njaboot bi ne moom waxtu bu nekk dafa àddiyam di ko yónnee ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ne ndax wax na ne xaw ma jën jëf waaye jëf Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Touba dana ko nangu Serigne Touba lu mu nangu rek yonent bi nangu na ko te yonent bi lu mu nangu rek sunu borom nangu na ko ne kon nag nan sant yàlla bu baax ne sëñ Abdou Mbacke mu soxna Faat Fall nee na maamam sunu masaana indi ndogu Cheikh Ibra Fall yi ne bu ko xoolee day wax ne ndogu yi gisu ko li mu gis mooy bool yépp ak li ne ci biir lépp leer la nee ndogu yi Cheikh Ibrahima Fall di indi ak jëfam saa yu ko xoolee du gis jëmm jëf nee lépp ay leer ak lay gis nee kon nag lépp Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Tuubaa nangu na ko nee te am na benn kilifa Mbàkke Mbàkke wax ne Sëriñ Tuubaa dey ku mu gërëm yonent bi gërëm na la yàlla gërëm na la te wóor na ko ne Cheikh Ibrahima Fall moom làq na ngërëmul Sëriñ Tuubaa te Cheikh Ibrahima Fall nee ku yàlla gërëm ku mu gërëm nga am ngërëm nee kon nag loolu doy na sant yàlla nit nag soo àndeek moom mu dig la te wóor na la lam la dig man na ko manin wu leer tey jii ak ëllëg jën jëm
ne bu yeboo ñu sant yàlla te dalal sunum xel te gën a góorgóorluwaat bu baax ne di dellu di ñaanal kilifa yi sëriñ Mouhamadou Mountakha mi njiital yoon wi ak jëwriñam sëriñ Amdi Moustapha ak jëwriñu kër gi sëriñ Mortala Fall ak xalifa sëriñ Modou Abdoulaye Fall di sëriñ Cheikh Bintou Fall ak mboole njabootu sëriñ Modou Abdoulaye Fall gépp ñu ngi leen di ñaanal suñ borom doole àggale yéene yi kenn ku lii di sa bëgg ci yoon wi yàlla na la ko suñu borom defal ne dellu sant taalibe yu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ne fii ci biir réew mi ak ca bitim réew fu fi waay mën a nekk te aji ci sëriñ bi ngir jëmmi sëriñ Touba ak Cheikh Modou Abdoulaye ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak maam Cheikh Ibrahima Fall nee sa pas-pas ak sa yéene ak sa taxawaay ni ak sa jëf kenn ku nekk sëriñ bi ne lépp agsi na ndax liggéey bi ni mu mel ren faw xana la jàlloon ne kon nag loolu taxawaay ak passeef ak yéene rek moo ko andi fii waaye ku ne xam na ne jamono moom tolluwaay yi kenn ku nekk am nga ci tolluwaay jamono du naqar ci yàlla ndax suñu borom moo bind jamono waaye kenn ku nekk nag am nga ci sa tolluwaay bopp boo xam ne da nga yëg léeg-léeg tolluwaay boo xam ne ci ak ñàkk wala ak am wala ak wéradi wala ak wér waaye lu ci nekk rek bu agsee itam ne sant ko yàlla ndax lu mu néew néew am na kooko tane ne kon nag teewul ngeen wane ci pas-pas ak passeef ba fii liggéey bi àgg ngeen àggale ko fi tey ñaan itam saa borom mot li yéene yëpp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ne ndax xam na ne kenn ku nekk taxawaay bi nga am ak yéene ji lu nu fi jëf jëfal ko sëriñ bi ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne ci yéen am nga yéene def lépp moo xam lu mën a doon rek ci kër gi wala ndigal yi lépp ci sëriñ bi rek la jëm te kenn ku ne ci yéen rek sëriñ ne xam na yéeneem xam na taxawaayam ba leen lu ci nekk rek kenn ku nekk fa mu jëwrinoo wala mu yilif soññee na boole ko jëfam ak pas-pasam ak yéeneem ba liggéey bii egg foo xam ne kawe na njort te loolu itam ne kenn ku ne si noonu fas yéene bu déwénee liggéey bi romb foofu yi ba tax na taalibe yi kenn ku ne ñu ne ci àll bi ba ci bitim réew kenn ku nekk foofa nga ko ngir ñaan yàlla bu suñu borom yóbbu ak jàmm yàlla na ko yàlla mottali ba kenn ku ne gën cee mën a feeñal yéeneem yàlla na ko suñu borom mottali ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall nee di gën a dénkaana booloo gi rek ak ànd gi ndax mbooloo mooy doole te kenn ku ne li nga bëgg ci liggéeyal sëriñ bi lay maye loola mooy ànd bi ak booloo gi ci kenn ku ne jàppe moroomam jëwriñam ba ku la jiitu itam loo ko jiital yow mi jiitu na nga wëlbatiku defaat ko jëwriñ su ko defee rek ànd bi day yomb te day jàppandi ba tax luñ ci bëgg a def rek dana doon yërmande ci kenn koo xam ne amoon na yéene jëf lépp waaye su mboolam dajee rek kenn ku nekk feeñal yéeneem lu ñu bëgg a def rek loolee mën naa sotti loolu nag la koy def mooy bennoo te bennale te boole xol yi ak yéene yi kenn ku ne jàppe sa moroom jëmmi sëriñ bi te ànd ak moom ci ñeewant bu ko defee rek
lépp dana jàppandi fu fi jëwriñ ne rek mbaa seex bu fi ne rek te aju ci kër gi rek tey ànd sëriñ ci liggéey bi sëriñ bi sant na la bu baax a baax gërëm na la bu baax a baax ne rawat na rakkam yi nga xam ne muy Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne mooy jëwriñu kër gi te jiite liggéey bi lépp loo xam ne rek dong yaa ngi koy jëf ñu ngi ko ànd ak moom ci xalaatam ak jëfam ak yéeneem di sant bu baax nag jigéen ñi seen taxawaay rafet na am nañu pas-pas am nañu yéene ne ndax ñoom yàlla da leen defal lu rëy ku fi baax ku ne ñoo ko fi indi waaye la ca des kenn faru leen lislaam ñoo ci njëkk a tàbbi ñoo ci njëkk a faatu kenn ëpp leen ci ay ndam te suñu borom ba mu limee jullit yu góor yi lim seeni jëf ak seeni melokaan da caa toftal jigéen ñi lum lim ci góor lim na sa jigéen kon looloo nag Pastef moo koy maye te jigéen ñi yàgg nañoo taxawal lislaam ci seen jëf ak seen bakkan ak seen alal te yoonu Sëriñ Tuubaa wi yoonu jaayante la ak jëf Sëriñ Abdou Lahad noonu na alhamdulilahi rabbil alamin ndax moom suñuy bakkan moom suñu alal bu laajoon bakkan yi kon waxtu wu ne deret jaa ngi sotteeku waaye ndimbalam ak yërmandeem nee tax na Sëriñ Tuubaa gàddu lépp gàddu wàllal ñu lépp dem liggéeyali boromam ñëw nu añ kon nag li nga xam ne danoo jaayante ak moom ba jox ko suñu bopp nee loolu sant yàlla rek moo ci war kon nee na alal yi ak jëf yi lépp sëriñ bee ko moom nee noonu la ko Sëriñ Abdou Lahad leeraloon nee sëriñ ne sant na bu baax ci wàllu boppam nee wajur yi soxna Daba Diouf ak mboolem ñu àndal liggéey bi soxna Anta Gajaga nee ci kilifaam soxna Maam Say Fall ak i rakkam ak njaboot gi mu njaboot ñëpp ak soxna yi si biir kër gi ak dëkkandoo yi ak xarit yi ak wëllëre yi kenn ku nekk rek sa jëf agsi na fii tàbbi ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bii nee mi ngi ñaan nag sunu borom may ñu doole ak kattan ba li ñu yéene bëgg koo liggéeyal sëriñ bi sunu borom defal nañu lu kawe suñu jot ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall nee di ñaan fekk déwén yu bari te mu ànd ko tal ak man ak fekke ak wërsëgu yaatu ak xol bu nangu bu set ta laab te ñu nangoo liggéey sëriñ bi nee ñu góorgóorlu baax nag ci melokaan yi ci Baay Faal bu ne la ñuy xeebe yoon wi nga góorgóorlu bu baax ba buñ ko xeebe ci yow loolu nag kenn ku ne ne càmbar boppam tey bàyyi tere tey bëgg lu baax nag lépp loo xam ne rusoo ku la ca fekk te ku la ca fekk na sa xol di seddee nee lu baax mooy loolu yi ne safaan ba nag ginnaaw boo koy def bëggoo kenn ku la ca fekk nee loolu mooy safaan ba nee nañ góorgóorluwaat baax ci ak taalibe nee sant na bu baax ndax yéen ñi ma àndal wóor na ko ne taxawaayu kër gi kenn mënu leen ci ndee ndax man leen sax amu ci waaye xam na seen yéene xam na seen taxawaay ba kenn ku ne rek waxtu wu ne yaa ngi jóg waxtu wu ne di soññee ci liggéey bi ak ndigal yi nu mu gën a rafete nu mu gën a baaxee rek taxaw nga ci taxawaay boobu yi ne kon jërë ngeen jëf yàlla na ko fekk déwén yu bari te jëriñ yi sunu kanam yëpp sunu borom yàgg leen fi sunu kanam nu yàgg fi seen ginnaaw saa borom boole ñu dimbali lii suñu yéene ci Cheikh Ibra nu man koo def nan ko bëggee jërë ngeen jëf ne kàddu la jot li nu ma dem yóbbu liggéey bi te toog dégluwaat ndigal insha allahu taala jërë ngeen jëf bokk nangu ñaan
Mudu Abdallah mi nu baax mi nu la yaay baram la Mudu Abdallah waaw ibala yaay baram la Mudu Mustafa waaw ibala yaay baram la waaw ibala Mudu Mustafa Mudu Mustafa waaw ibala Mudu Abdallah mi nu baax mi nu la yaay baram la waaw ibala
Mudu Abdallah waaw ibala yaay baram la waaw ibala Mudu Mustafa waaw ibala yaay baram la waaw